dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram yi. dina bokk ci li ñu war a waxtaane tey mu di championnat bu Allemagne gannaaw bi nguur gi joxe ndigal ngir ñu àggali lii di saison bi ñi di dirigeant wu Bundesliga bi jël nañ seeni matukaay teg ay mesures yu am solo ngir sukkandiku ci ngir mën a àggale li nga xamante ni moo di saison bi dinañ ci ñëw léegi nu mu gën a yaatoo. danañu dem tam fële ca Espagne seeti ñaari club bu basque yii di Real Sociedad ak Athletic Bilbao gannaaw bi ñu qualifié ci finalu Coupe du Roi bi dañu waroon ko joué niki le 17 avril bii ñu weesu. final boobule jàppoon nañ ne dinañ ko joué fan yii di ñëw gannaaw bu ñu reprendre li nga xamante ni moo di saison bi waaye njort nañ ne daal dinañ ko ajandi ba yeneen i jamono li ko waral dinañ ci ñëw léegi. dinañu seet itam yenn ci doomi Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi def ay jaloore foofu ca Europe ak seen situation ni muy demee foofu ki ci mel ni Krépin Diatta Mbaye Niang Mbaye Diagne Moussa Wagué ak kii di Noah Fadiga xeeti xibaar xëy nañ bind ci seeni mbir lu yaatu dinañ ci ñëw léegi mbokk yi ak yeneen i xibaar bu ngeen taaxirloo ñu yaatal. fala ca Allemagne gannaaw bi nguur gi joxe ndigal ngir ñu àggale li nga xamante ni moo di saison bi wax nañu ne altine bii ñu weesu ñii di dirigeant wu Bundesliga bi organisé woon nañu ay test mu ñeexal feebar bii di coronavirus ci kaw loolu wax nañu ne test nañu lu toll ci 1724 personnes maanaam junne ak juróom-ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñeent ci ay joueurs ak i staff lii nag mu ngi xewoon niki altine bii ñu weesu. bu loolu weesoo wax nañu ne ni ki bés yi di ñëw dinañu annoncé date bi nga xamante ne ci lañ war a reprendre lii di saison bi ci kaw loolu FA bi teg nañu ay conditions ngir man ci sukkandiku ngir maanaam sauver li nga xamante ni moo di compétition boobule. bi ci njëkk mooy dañuy jouer match yi ci des yëpp à huis clos maanaam dañuy tëju ci biir stade yi kenn du dugg seetaan si même limab ñi nga xamante ni ñoo war a seq jongante yooyu sax dañ ko limité. ci ñetti téeméeri nit képp ñoo war a mën a teew ci biir stade boobule ñaari équipe yi ak seeni staff ci la ñu bokk lu toll ci juróom fukki garde corps lañ wax ne ñoom képp ñoo mën a teew ci biir stade bi ak ñeent policemen maanaam ay police ñeent képp ñoo ci war a mën a teew ak ñeent ball boys mooy ñooñu di ramasse ballon yi di ko delloosi ci biir terrain bi ak juróom-ñetti groundmen mooy ñi nga xamante ni su match bi taxawee mbaa ñu mi-temps ñooy dugg di réparer yàqu-yàqu yi nga xamante ni moo am ci gazon bi. ak fukki journaliste képp lañ wax ne ñoom ñoo war a mën a teew ci stade bi ngir couvrir li nga xamante ni moo di jongante yi wax nañu ne nag balaa weer bi di dee maanaam fan yi di ñëw Bundesliga bi mën na nekk première compétition bi nga xamante ni mooy reprendre ci Europe. bu ñu jógee foofu dañuy dem fële ca Espagne seeti ñaari club yi di Real Sociedad ak Athletic Bilbao. gannaaw ba ñu qualifié ci finalu Coupe du Roi bi te ñu waroon ko joué niki la 17 avril bii ñu weesu final boobu ne nag séntu woon nañu ne dinañ ko joué fan yii di ñëw waaye bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi wax nañu ne final boobu dinañ ko ajandi ba yeneen i jamono li ko waral nag dinañ càkkutéef la goo xamante ni mu ngi jógee ci diggante ñaari club yi ko seq di Real Sociedad ak Athletic Club de Bilbao. ñoom nag nee nañu xalaatuñu mukk daal di jouer final boo xamante ne seeni supporters kewuñu fa ci kaw loolu ku ne xam na ne kii gagné finalu Coupe du Roi bi daraan faral di qualifié ci li nga xamante ni moo di Ligue Europa yi waaye ñaari club bu basque yi daal ñoom nee nañu jouer ci seeni kanam supporters daal moo leen gënal fuuf di qualifié ci Ligue Europa boobule. kon ñu jàngee ci ne ki nga xamante ni moo war a nekk 7e ci tableau championnat bu Espagne. bu dee ñaari club yi seeni final bi ajandi nañ ko ba yeneen i jamono ki nekk 7e ci table championnat bi mooy dem qualifié ci li nga xamante ni moo di Ligue Europa yooyu de kon daal Real Sociedad ak Athletic Bilbao tànn nañu seeni supporters que qualifié ci li nga xamante ni moo di Ligue Europa bi kon ñu jàngee ci ne final boobu du mën a am léegi ndax jamono yi ñu toll conditions yi laajul moos ñu ubbi stade ay nit di seetaan si. kon ñu jàpp ne finalu Coupe du Roi boobu xëy na dinañ ko ajandi ba yeneen i jamono. foot transfert nag fi ñu koy dooree tey dañuy dem seeti doomu Sénégal bii di Mbaye Diagne Mbaye Diagne nag de jouer fële ca club de Bruges gannaaw bi nga xamante ni ñii di waa Galatasaray ñoo ko abal waa club Bruges nekk ca championnat yu Belgique
Mbaye Diagne nag wax nañ ne saison bi ñu génn nekkoon na saison bu compliqué ci moom gannaaw bi nga xamante ni dafa perte woon ab penalty bu nga xam ne doxoon na diggante match bi nga xam ne xewoon na diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Club Brugge ci Ligue de Championnat yi moom Mbaye Diagne nag wax nañ ne depuis booba ba léegi digganteem ak entraîneur bi daal taxut koo mel noonu loolu tax na ba saison bi lim ci joué sax bariwul jamono yii nag ñu ngi wax ne Mbaye Diagne mën na delluwaat foofu ca Turquie gannaaw bi nga xam ne championnat bu Belgique bi jeex na. waaye li ci gën a yéeme mooy ji ñii di waa Galatasaray ñu ngi def ay pexe ngir taxale ko ak moom mii di Mbaye Diagne ci kaw loolu wax nañu ne Mbaye Diagne moo nekkoon deuxième meilleur buteur foofu ca Europe saison bee ñu génn dugaloon lu toll ci fanweeri bal gannaaw bi nga xam ne ñii di waa Galatasaray jëndee woon nañ ko foofu ca Kasim Pasa nekk ci championnat yu Turquie lu toll ci fukki million ak ñett waaye jamono yi ñu toll daal wax nañu ne ñii di waa Galatasaray wax nañu ne suñ gisee juróomi million sax danañ bàyyi kii di Mbaye Diagne mu dem. kon taxaw nañ daal ci tànki jaay ko fi ñuy waxee ak yéen nag nee nañu ñii di waa Watford nekk foofu ca Angleterre bokk nañ ci club yi nga xam ne daal kii di Mbaye Diagne intéressé na leen ba ñu ngi dox ci ay dossiers gannaaw Italie France Chine Arabie Saoudi Turquie ak Hollande Mbaye Diagne wax nañ ne ren Belgique la nekkoon te déwén ñu ngi koy séentu foofu ca Angleterre ci club bi nga xamante ni moo di waa Watford. dañuy seeti beneen doomu Sénégal bi yoon di Krépin Diatta nag comme ni ngeen ko xamee mu ngi joué foofu ca Belgique ci championnat boobu nekk ci club bii ñuy wax FC Bruges moom Krépin Diatta nag wax nañu ne saison bii ñu génn def na saison bu baax ba moom lañ nommé sax mu nekk joueur bi gën a performant ci équipe boobu di FC Bruges wax nañu ne jamono yi toll bëri na ay club yu mag yu nekk ci biir Europe teg nañ ko bët loolu bokk na ci club bi nekk ca championnat bu Allemagne di Hertha Berlin nekk ca Bundesliga bi ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Milan AC ak ñii di waa Watford nekk foofu ca Angleterre wax nañu ne sax ñii di Manchester United ak yeneen i club ñu ngi dox ci dossier ki nga xamante ni moo di Krépin Diatta moom Krépin Diatta nag wax nañ ne saison bi ñu génn def na saison bu baax joué lu toll ci fanweeri match ak ñeent dugal juróom-ñetti bal ak ñeent passe décisif jëm li ñu toll nag ñu ngi wax ne ñii di waa Bruges suñ deful seeni effort dëgg dinañ ñàkk ndaw bi di Krépin Diatta. beneen doomu Sénégal bi yoon bii di Noah Fadiga nag comme ni ngeen ko xamee doomu international Sénégal bii di Khalilou Fadiga la wax nañu ne ñii di waa Bruges ñoo ko moom ñu ngi ko able woon fële ca Dutch FC Dutch deuxième division bi ci Volendam FC saison bu baax bu mu fa def tax na ba ñii di fële ca Europe bëri na club yi nga xamante ni ñu ngi ko topp jamono yi ñuy wax ak yéen wax na ne dina delluwaat foofu ca Belgique ci FC Bruges waaye daal ndaw bii di Noah Fadiga toll ci ñaar fukki at di doomu international sénégalais bii di Khalilou Fadiga wax nañ ne jamono yi ñu toll ñii di waa Bruges mën nañ ko ñàkk ndax bëri na ay club yu mag yu ne ci Europe ñoom it ñu ngi ko teg bët. foot transfert ba tey dañuy dem fële ca Espagne seeti beneen doomu Sénégal mu di Moussa Wagué di jouer ñi nga xamante ne ñoo di waa FC Barcelone moom Wagué nag wax nañ ne manqué temps de jeu taxoon na ba ñii di waa FC Barcelone abal ko ñii di Nice nag ñu benn football club la bu nekk fële ca France. ci kaw loolu nag wax nañ ne bokk na ci accord yi nga xamante ne ñaari club yi amoon nañu ko saison bi bu jeexee bu fekkente ne ñii di waa Nice gis nañu fees seen bët ci ki nga xamante ni moo di Moussa Wagué dañ koy dal di jënd. France nag seen championnat yi jamono yi ñuy wax ak yéen jeex na maanaam emale nañ ko fi ñii di Nice nag dañ bind ci seen page officielle di wax ne kii di Wagué dina delluwaat foofu ca FC Barcelone kon daal duñ ko jënd kon Wagué saison bii di ñëw ñu ngi koy séentuwaat foofu ca Espagne ca FC Barcelone. fi ñuy jeexalee mooy fële ca France beneen doomu Sénégal mu di Mbaye Niang nag wax nañ ne ñii di Olympique de Marseille sori nañ lool ci ay dossiers am jamono yi ñuy wax ak yéen ndax seen entraîneur bi di André Villas-Boas moom ci li mu wax mooy ne kii di Niang rek la soxla jamono yi ñu toll ngir yóbbu ko foofu ci Olympique de Marseille. ñii di Stade Rennes nag dañ wax ne bu fekkente ne ñii di waa Olympique de Marseille pare nañ ngir jënd kii di Mbaye Niang lu mu gàtt dinañ fay lu toll ci fanweeri million ci xaalisu euro. mbokk yi lii lañ leen amaloon ci xibaar yi bis ni tey fii ci Sport 221 di leen wax ne bu fekkee bëgg ngeen abonné rek bu ngeen xoolee ci kaw di ngeen gis foofu benn ballon boobu su ngeen ko cliquer bindi rouge yi dina appuyer su ko defee su ngeen ko cliquer rek di ngeen abonné ci seen bii lépp lu fi jaar ci xibaar di ngeen ci mën a jot ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen jàmm ak jàmm.